dem ci dëkk bii di wóoju turu Pout Dagné nag mbokk yi mi ngi nekk ci région wu Thiès commune Notto Pout Dagné nag mbokk yi di dëkk boo xam ni la fa yeewoo li ëpp ci ñoom ay séeréer lañu. Pout Dagné ci wàllum diine ji am na ay chrétien am na ay musulman waaye itam am na ay ceddo yu fa yeewoo di dëkk boo xam ni ca ñoom maam ba jamono yi ñu toll ñoom li ñuy dund mooy aada ak cosaan dëkk bi nag coow lu rëy moo fa am te coow li ko waral du leen lu dul aada ak cosaan ndax Pout Dagné ay géwél nañu fa nekk waaye itam am na ay géer ña fay yeewoo te du ñuy géwél xaajaluñ benn yoon géwél yi ci seen biir ñuy suul seen ay néew ci suufus dëkk bi ndax nee ñu loolu day delloo ginnaaw dëkk bi day waral dëkk bi du am naataange loolu yi waral sabab ca ñoom maam ba 1961 géwél ya fa masa làqu yépp ci ay guy lañ leen daan dugal ba ñu demee ba ñoom géwél yi way fipp ci loolu ni faw ilaa buddaa dañuy suul seen ay néew ci leen jëlal ab tool bu sori lool daanaka def 7 kilomètres mbir mu ni mel juróon na coow lu rëy lool en 2019 ña ñu fay woowee géwél yéeg wàcc jaar fu ne waaye taxul ba tey ñu suur ci biir dëkk bi aljuma le 25 décembre bii nu génn am beneen maire bu fa wàcc liggéey waa dëkk ba lànkati ba kandaar nii leen kenn du fi suul géwél ay mbokkam taxaw temm ci nii faaw ci biir dëkk bi lañu koy suul loola ñoom ba ñuy wut tey dem fële bi wut ay kayit tàggu ñoo dem dama leen noonu man armée du ma ci wutante kayit jaru ko man fii laa teg ci biir dëkk bi amul tey kenn ku ci ne sa tool ngay suul bés may wut kayit mooy bés may am fu ma war a suul ma di ko suul sama tool ñu ne ma doog ko suul dinaa ko fa suul auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la wax ne rek li xew ci dëkk bi fii rek la xewee ñun fii la ñu dëkk suñu maam fii la dëkk suñu ñoom papa fii la ñu juddoo waaye dëkk bi dafa am àll bu ne fële foofu lañ doon rob bu njëkk ndax comme li amoon rek ñu ne woon géwél kenn du ko suul fi géer ña nekk ndax day umaate ku gaañu ci dëkk bi ñu yóbbu ko àll ba sori na def na 7 kilomètres wala mu ëpp ko buñ fa robee nit dañuy xëy suba teel dem suuliwaat ko ndax waa dëkk bi dinañ jóg ci guddi gi dem sulli ji ko am lu ñuy def ci moom duñu xam luñ ciy def lan la ñu dem ba payi dee ba jeex suñu mag bu góor bi fi nekk suñu taaw bi ñuy seddoo tool yi mu jox ñu benn toolam ne ñu mën naa leen koo jox ngeen def ko armeel ñu def ko armeel léegi nag ñu ne ku gaañoote fii nii ñu denc ko fii nii ndax fii dafa jege ñu daal di dem Notto waaye ko fa wax ko sous préfet mu ne dinañu utal ay papier depuis boobu utuñu papier 2019 am na suñu benn yaay bu gaañu woon fii bi mu gaañoo ñu ne dañ koy rob ñu ne duñ ko fi rob indi coow depuis boobu ñu mujjee bàyyi rob ko feenee ñu ne dinañ ko lijjanti wuñ ko ba tey jii encore suñu benn yaay gaañu ñu ne dañ koy robi fii ñu ne duñ ko rob léegi sous préfet ñëw na fi démb ci guddi gi lañ ko naroon a rob ñu ne duñ ko rob fii nii sous préfet ne bàyyi leen ñu ba suba may leen ñu ba suba ci 9h dinañ ñëw ñu xëy toog fi ba midi xanaa 1h mooy dañuy doog a ñëw àndaat ak waa dëkk ba xamal ñu ne bu leen ko fi rob dem leen ko robbi ko feenee ba kii yi passé ba élection yi passé suñu yaay ji dee dañ koy glacé di xaar élection wala lan la ñuy xaar Macky Sall laa bëgg mu dégg lii mu xamal ñu ne ñun bu dee géwél amul droit ñu suul ko Sénégal na ñaan Adama Barrow Gambi mu lotiseel ñu Gambi foo xamante ni géwél yi mën nañ faa ñibbi ñu di leen suul parce que ñun mënuñu fee dëkk ñun ñaanul leen tool ñaanul leen dara dañoo toog nekk ak suñu ngor ànd ak suñu teraanga di liggéey di ñëw xale yi ne ci biir kër gi jotewuñoo ak ñoom leen ku seeni oto la ñu yor ku romb nit yóbbaale ko ku romb nit nuyu ko waaye mënuñ ñoo bëgg mënuñoo def leen ñun nag dañoo sonn ci ñoom maire baa ngi nii depuis démb ci 4h la gaañu mu ngi fii ñu teg boobu ba tey ñu ne kenn du ko fi rob police ñëw na ànd ak ñoom sous préfet ñëw na ànd ak ñoom lii ban dëkk la ñu nekk la ñu bëgg a xam lii na ngeen ko tasaare mu dem fépp ba àdduna gi yëpp yëg ko bu fekkente ne géwél amuñu ko amul droit ñu suul ko Sénégal rek nañu wax bu ñu waxee bu ñu Adama Barrow hébergé dinañu génn Sénégal dem Gambie